أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi waa mouvement sant yàlla TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokku Serigne Hassan Ndiéguène Moustapha di ziyaar bu baax suñu président bi nga xamante ni mooy jiite mouvement sant yàlla ñu koy wax Hadj Makhtar Mbodj, suñu présidente soxna Koumba Fall ak mboolem ñi ci nekk vice président oustaz Babacar Sène nga xam ni mouvement sant yàlla li ko tax a jóg mooy ni baatu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy mbooloo bi nga xamante ni mag ñi ñu ngi ko tànke woon ci yoonu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla def diine ji di dàtt wi waaye mboolem tarixa yi nekk branche bi nga xamante ni ñoo samp ci diine ji mag ñi di ko joyal ca na mu ware. yàlla na yàlla fayal ñu mag ñooñu ci barke yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye tey ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission diine ak jamono gannaaw bu ñu sante mbokk yëpp rawatina nag suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñooy topp télé bi di mouvement sant yàlla TV di leen wax ni ngeen gën di like ak di partager ndaxte dina ci am solo, dina tax ñeneen ñi mën di ci jot. xam naa ni sax moom faaw ñu def ay jéego gën a xaw yokk tuuti, ñu ngi ci 74 waaye war nañu mën a gën a defi jéego bu ko defee nag yëf yi gën di am solo ndaxte it diine ak jamono la ñuy wax. waaye ci biir loolu mbokk yi gannaaw ba ñu leen ndokkeelee ci at mu bees mii nga xamante ni ci la ñu dugg muy 1446 ci atum gàddaay gi nga xamante ni mouvement sant yàlla ñoom dañ koy topp ca na mu ware. beneen bi ci topp it ñi nga xamante ni ñooy commission bi dénk ma ñaari émission muy diine ak jamono ak tamit seen calendrier musulman. xam naa ni dinañ ci ñëw incha allah. di jéggalu tamit ci gëj def émission yi ndaxte yittey jamono ak tamit yenn xawit problème yu ndaw rek yoo xamante ni mënta ñàkk moo taxoon ñu xawoon a am ci wàllu télé beeg yooyu, waaye yàlla defaat na ci sutura alhamdulillah. yàlla na yàlla barkeel yëpp. waaye ñu bëgg a ñëw ci ñaari mbir lu mel ni ki fi yàlla di waxe ci baatu wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa azama ajra wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. yàlla di wax ni yéen jaamu yàlla yi, yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga wax jullit ñi mboolem loo xamante ni jaam bi def na ko ngir jëmmi yàlla ji waaye ngir sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu baax bu ñëwee day dina ko fi fekk. mooy baatu man kaane lillahi kaana allahu lahu bi nga xamante ni ndeysaan mag ñi dañ ko daan wax. Sëriñ Mansour si borom daari yal na yàlla gërëm ko daan wax ni bu ñu waxee ni ku nekkal yàlla yàlla nekkal la, mu ne déedéet, ku nekkal yàlla yàlla nàkkal la. ndax yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi. in tuqridullaha qardan xasanan ak yeneen i aaya yoo xamante ni temps bi du ñu may ñu koy indi ci yu mel noonu. beneen bi ci topp it xadis yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko. baatu utlubul ilma wala bi siin mën nga ko jël, waaye fi muy wax ni jullit bi ki nga xamante ni mooy jullit dëgg ak tamit nit ñi mën di jariñu ci moom mooy ki nga xamante ni dafay jariñ jullit ñi fu ñu toll, waaye tamit dañuy mucc ci làmmiñam, waaye dañuy mucc ci ay lépp loo xamante ni loraange la. loolu nag ñu war cee mën a bàyyi xel